أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. gannaaw biñ leen nuyoo ziyaar leen dañuy dikk ak yéen ci xadis al haadi wal ishruun muy xadisu ñaar fukk ak benneel ci téere bi nga xam ni ñu ngi ci woon. an abi amrin wa qiila abi amrata sufyaan bni abdillahi radiyallahu anhu qaal qultu ya rasul allah قل لي في الإسلام قولا لا أسأل عنه أحدا غيرك قال قل آمنت بالله ثم استقم رواه مسلم. comme ni ñu dégg xadis bi ki nga xamee ni moom moo ko nettali saxaabi bu ñuy wax abu amra sufyaan ibn abdullah radiyallahu anhu mu ci wax naan qultu wax naa ya rasulallah yow yonent bi yàlla bi. maanaam kii nga xam ne mooy Sufyaan ibn Abdullah dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj ko. ba tax mu ni qultu ma wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko qul lii wax ma fil islaami ci diine ji nga xam ni mooy diine l'islam lii nga xam ni moo aju ci mbiru sharia wax ma ci loo xam ni qawlan ak wax bu matale, wax bu am njariñ, wax bu mag boo xam ni laa asalu dootuma laaj anhu ca wax jooju ahadan kenn gayraka kudul yow sallallahu alayhi wa sallam. maanaam daal li mu wax mooy yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dama bëgg nga baaxe ma wax ju may jariñ joo xam ni dama ci mën a jàpp nit mënatuma wax bu matalee ne wax jooja. xool leen saxaaba yi rek, ñoom comme ni ma koy waxee bis bu ne buñ daan laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ daan laaj ngir bëgg a jëfe, daawuñu laaj rek ngir bëgg a xam rek. comme li ëpp ci ñun léegi da ngay gis koo xam ni ay laaj yu bëri la yor, waaye li ko tax a laaj lu ci bëri yenn saay day dingat, yenn saay mu bëgg a laaj ngir bëgg laa test xool sa xam-xam fu mu toll. yenn saay nga gis ko xam dafa bëgg a laaj ngir loolu rek ngir bëgg a waxtaane waxu xam-xam waxu diine. waaye nag laaj bi nga xam ni da nga ciy jariñu da ngaa pare pour jëfe ko, laaj boobu moo mat a laaj. kon képp kuy laaj ci diine rek buñ la tontoo da ngaa war a dem def loola ca saasa. waaye nag daf ci bëri ñoo xam ne bu ñu laajee buñ leen waxee dañuy xool lu leen arrangé rek. bu leen laaj ba arrangé ñu daal di koy def, bu leen arrangé wul nag ñu daal di koy jëllale. alquran nag nee na wa ma kaana li muminin wala muminatin ida qada allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul xiyaratu min amrihim. suñ borom subhanahu wa taala nee na du jaadu ci aji gëm bu góor wala aju gëm bu jigéen saa bu yàlla atte ab mbir mu nekk ca di xool lu mu cay tànn ca atte yàlla ya. maanaam xool li yàlla atte daal ndax méngoo nag bëgg-bëggam wala safoo nag bëgg-bëggam. bu méngoo bëgg-bëggam mu jël, bu safaanoo bëgg-bëggam mu jëllale. loolu jullit dëgg-dëgg du ko def. kon nag saxaaba yi war nañ leen a roy ci loolu, mooy di laaj, te bu ñuy laaj nag dañuy laaj boo xam ni buy jariñ. ndax nag di laaj boo xam ni kenn du ci jariñu dara kooku wax dëgg yàlla yàq temps la. moo tax nag saxaabi bi mu ñëwee mu laaj bu rëy bii mu ni yow daal sallallahu alayhi wa sallam dama bëgg nga baaxee ma loo xam ni daf may jariñ ba faww, du jar may demaat ci keneen di ko laaj, te loolu dama koy téye di ko jëfe. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax qaala
yonent bi wax ko ni ko qul waxal comme que danga maa laaj ak wax bu lay jariñ boo xam ni da nga cay jàpp kon daal wax boobu mooy lan mu ni ko waxal amantu gëm naa yàlla amantu gëm naa billahi ci yàlla summa staqim yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni gannaaw ba nga waxee wax jooja istaqim nag saxal ci njub saxal ci al istiqaama mooy saxal ci njub mooy lan mooy sax ci jaamu yàlla ak tamit sax ci bàyyi bàkkaar ak lépp loo xam ni mooy yàlla la suñu borom subhanahu wa taala xool leen comme niñ koy waxee rek ñaari baat yi la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax saxaabi yi ñaari baat yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay waxam daanaka yu ci bëri mën nga koo def ay régal da nga koy def régal ni lii daal règle nangam premier article deuxième article nangam ak nangam mën nga koo def waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax lu mu ci wax rek téere la wax ji li muy gàtt lépp mën nga ci taalif ay téere ta du jeex ba tax mu ni ko qul waxal amantu gëm naa billahi ci yàlla waaw loolu nag du rek looy wax rek waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam na ci saxaaba bi ni kii jëf moo ko tax a jóg comme que jëfa ko tax a jóg bu ne ko waxal xam na ni loolu bu ko waxee tamit da koy fas kon maanaam li mu ko bëgg wax mooy waxal gëm nga yàlla fekk ni loolu moo nekk ci sa xol waaye tamit nga jëf luy nuru loolu nga jëf luy nuru ni kat ngëm yàlla moo nekk sa xol ngëm yàlla moom nga seede sa làmmiñ ndax nag ngëm du doy mukk nga ni rek man daal gëm naa yàlla sama xol waaw gëm naa yàlla sama xol wala déedéet ngëm du doy loolu waaye ngëm tamit du doy nga ni gëm naa yàlla ci sama làmmiñ kese ngëm du doy tamit nga ni man daal gëm yàlla maa ngi koy doxee di ko jëflanteeg nit ñi ngëm daal day boole li nga fas sa xol ak di ko tudd sa làmmiñ ak di ko jëf ci cër yi nit ñi di gis kon nag ngëm yàlla fokk ñett yooyu yëpp daf ci am moo tax mu ni ko xul waxal amantu billahi gëm naa yàlla ak li aju ci ngëm yàlla bokk na ci gëm yi ñu war a gëm ni sun borom subhanahu wa taala dafa wàcce ay yonent waaye bokk na ci gëm yi ñu war a gëm ni yàlla dafa wàcce ay téere bokk na ci gëm yi ñu war a gëm ni yàlla dafa am ay malaayika ay mbindeef yu muy bind ñu tudde leen ay malaayika waaw bokk na tamit gëm gi ñuy gëm ni yawmal qiyaama day dikk bisu penc bokk na ci tamit gëm gi ñuy gëm ndogal bu neexee wala bu naqaree loolu lépp waxtaane woon nañ ko sunu waxtaan yee weesu kon maanaam yeneen bi da koo résumé baat bi waaye nag lépp lu aju ci ngëm day dugg ci loolu kon daal nit ki li mu war a njëkk a def fexe ba wéral ngëmam moom la saaxibul axdari moom la laxdari Abdurahman al axdari di junj ci téeréem bu amam solo boobu di muxtasar al axdari mu naan ci awwalu ma yajibu ala al mukallaf tasixu imaani njëlbeenu li nga xam ni mooy war ci képp koo xam ni ku ñu togg jëf nga mukallaf nga ku mesure nga mooy wéral sa ngëm ku nit ki boo demee rek ba nga xam ni kët mesure nga li nga war a njëkk a def mooy wéral sa ngëm bu wérul loo mën a jëf lu mu bëri jëf ja yëpp yàlla daf koy neenal parce que ngëm bu fa amul rek bokkaale moo fa nekk te alquran nee na innahu man yushrik billahi su borom subhanahu wa taala yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la wax ni ko la in ashrakta la yaxbatanna amaluk wala takunanna min alxaasirin la in ashrakta yàlla yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la waxal de ni ko boo bokkaale woon ak yàlla leneen lu dul yàlla bu boobaa de la nga jëfoon lépp dana yàqu te bu boobaa da nga bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñooy way perte ña kon nit lu mu mën a jëf rek bu fekkente ne ngëm yàlla lalu ko jëf jooju na xam ni yooyu yëpp suñu borom subhanahu wa taala daf koy neenal looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag ni saxaabi yi qul amantu billah kon jiitalal ngëm yàlla ci lépp lu mën a doon kon nag nit ku mën a doon fu mu toll rek daa war a di beesalal ngëm gi mu gëm yàlla suñu borom subhanahu wa taala bañ koo bokkaaleeg lenn ak lu mu mën a doon
moo xam nit la moo xam alal la moo xam ak lu mën a doon léegi nag ku pare ci loolu nag koo xam ne nag du dëgg yàlla ngëmam wéral na ko ba noppi la ca nekk nag du ngëm kase du doy li nga gëm nag foog nga jëf luy nuru ni kët yow li nga gëm dëgg la ci yow moo tax mu ni ko summa nga tofal ca ndax summa lu tax mu indi summa mooy ngëm ak la aju ci ngëm ak loolu lépp boo ko defee ba loolu dëggu ba loolu nekk lu wér ci xol bi bu boobaa nag mu ni ko summa nga tofal ca summa nga topp al istaqim nga nekk kuy jub nga nekk ku jub nekk kuy sax ci jaamu yàlla subhanahu wa taala sirat al mustaqim googu ñuy ñaan ci suratul fatiha xam ne saa bu ñu julli dañ ñaan ihdina sirat al mustaqim di ñaan yàlla sunu borom subhanahu wa taala mu dëppaleen ñu mu saxal ñu mu ginduñu mu teg ñu ci yoonu sirat al mustaqim nga xam ni mooy yoon wi nga xam ni képp ku jaar yoon wudul woow doo yegg ci yàlla sunu borom subhanahu wa taala sunu borom yoon woow rek mooy yoon wi nga xam ni ci jaam bi ci la mën a jaar ngir mën a accès ci moom ku jaar baneen yoon nag doo yegg mukk waaw moo tax mu tudde ko siraatal mustaqim yoon wu jub kocc wi nga xam ni kat ku ci tegu rek da nga am ngërëmal yàlla waaye tamit da nga yegg fa nga xamee ni foofa la suñu borom subhanahu wa taala di la faye li nga doon def ci àdduna tam mooy ajjana kon nag ku bëgg a tegu ci siraatal mustaqim da ngay fexe ba da ngay jub nit boo juboo rek da nga mën a tegu ci siraatal mustaqim waaye boo jubul nag doo fa mën a tegu te jub gi mooy lan sax ci jaamu yàlla sax ci jaamu yàlla bàyyi lépp loo xam ni bàkkaar la lépp loo xam ni mooy yàlla la suñu borom subhanahu wa taala ku ca sax rek bu boobaa da nga sax ci siraatal mustaqim ndax misaal bi yomb naa joxe adduna bi ñu nekk nit koo gis nga xam ni la muy dox lu leer la kooku du nëbbatu day dem jaar fa nga xam ni yoon wu leer naññ la waaye yoon yu lëndëm yi yoon yi nga xam ni maanaam yoon yu jaxasoo yi ña fay jaar yu ci ëpp mooy ñi nga xam ni seen mbir leerul kon nag nit ki ni muy xamee ni mi ngi ci siraatal mustaqim mooy ni nga xamee ni noonu la jube noonu la saxee ci jaamu yàlla subhanahu wa taala yàlla mi ngi wax ci alquran naan inna alladina qaalu rabbuna allahu summa istaqaamu suñu borom nee na gaa ñi nga xamee ni ñoo wax ni yàlla de mooy sunu borom topp ñu daal di sax ci njub ñu daal di sax ca wax jooja loola ñu wax rabbuna allah loolu mooy at tawxid rek boo ne yàlla mooy sama borom kon mooy loolu mooy ngëm yàlla mooy li yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax rek qul amantu billahi summa istaqim am na ci yenn mufassiruun yi aaya ba buñ koy tafsir dañ naan rabbuna allah ñu ni qaalaha naasun kathirun summa kafaru nit ñu bëri wax boobu waxoon nañ ko rabbuna allah ñun daal yàlla mooy sunu borom waaw yàlla mooy sunu borom woote ni gëm nañ yàlla waaye nag summa kafaru topp nag ñu daal di weddi lu tax ñu weddi mooy jëfuñu luy dëggal ni wax jooyu ñu wax ni yàlla mooy sunu borom kon boo waxee ni yàlla mooy sama borom boo waxee ni gëm naa yàlla da ngay jëf luy dëggal loolu ba tax na kon xadis baa ngoog xadis bu gàtt la wax dëgg yàlla waaye mën nañ cee jànge njàngin moo xam ni danañu jëriñ ci sunu àdduna waaye jëriñu ci sunu alaxira hada wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin